asalaamaaleykum mbokk yi signature contrat bi ñëpp doon xaar yegg si na. waaw comme ni ma préparé yeneen combat yi rek dem géej fajar midi ma dem salle de musculation 5 heures ma dem contact man kii taxuma jóg nañ ma jox Modou Lo wala Balla Gaye 2 waaw. yow lamb ji ba mu daj xoolal yaa fi gën a bëri wax dem naan say doom ba pata ñëw fii bëgg a sonal nit ñi sama combat ak yow du diire 10 secondes dama lay wàccee yow. tey dama lay lekk yow sa loxo dama lay caab di nga bëre di nga xeex naa la door ba nga sadd. mbokk yi puus mi ngi noonu tabarikàlla bàkk na ba pare toog nag ci cubukaayam léegi nag bu ko defee damay bàyyi sama mbokk géwél yi ñu dugal suluxu mu bàkku laa ilaaha illallaah xoolal suluxu la muy bàkku mi ngi noonu ànd ak aatu tabarikàlla nit mbokkam aatu mi nga xamante nii mooy magum numbe tabarikàlla xam ngeen ne suluxu bu duggee waa ko di ñëpp jóg paa yëpp jóg nañu ànd ak suluxu laa ilaaha illallaah suluxu yëngal na stade bi fan si yaa ngi noonu mbokk ñëpp a ngi ànd ak moom ay bii bàkku mbokk yi nag ñu bëgg dem ci cappaandaw ga bàkku nañu ba pare arbitre bi may na leen 10 minutes ñu mën a def seeni débat déb laa ilaaha illallaah waa suluxu lu muy def nii suluxu daw na def na 100 mètres pour na stade bi laa ilaaha illallaah suluxu nee na combat bi jeex na nee na day rey pousse tey ji lam laa ilaaha illallaah mbokk yi tey la tey laay dina mel tukk sa bën saañ ba réer combat bi ñëpp doon xaar macha allah yegg si mbokk yi li ma gis nii tubaarikàlla mooy ñaari mbër yëpp pare nañu dañoo teel a pare ñëpp a ngi ci forme arbitre léegi mu soufflé waa dama ne li ma jaaxalu leen pousse tollu loon nii de mais xaali pousse mi nga dana de xanaa bu deenu sekki bi da ko Modou Lo jox kii nekkatul katande xool ko ni mu njoole. mbokk yi wure ba dem na kañ waxum ak dem na nañ taale arbitre baa ngi noonu di waaju soufflé ñaari mbër yëpp a ngi taxaw tey dama lay lekk yow sa loxo dama lay caab. mbokk yi arbitre baa ngi waaju soufflé ñaari mbër yaa ngi noonu di jàkkaarloo am na lu ñuy waxante de dégguma leen nag fi ñu toll nii waaye xam naa ne am na lu ko kuus di wax mbokk yi arbitre bi soufflé na combat bi ñëpp doon xaar laa ilaaha illallaah wure ba dem na kañ waxum ak dem na nañ taali bu kenn nooy lamb jàngoogu mbokk yi combat baa ngi noonu diggante suluxu ak puus ñi ngi léewtoo mbokk yi lamb jaa ngi noonu de kenn demagul puus nag nee woon na dina dem waaye est-ce que dina dem waaw puus day dem nag wala day xaar mbokk yi suluxu sànni na góos taxawaat waaye nag puus nee na tekk gaa yaa ngi ko nden di léewtoo suluxu sànni waat nañu ar góos laa ilaaha illallaah puus jël na ko jàppante nañu laa ilaaha illallaah quel combat lii neex na sax bi yëngu na suluxu ngay roxas ma ngay door ma ngay siyaar waaye mbokk yi suluxu mi soxla rek laa ilaaha illallaah ma ngay siyaar rek waaye suluxu roxas rek nag waaye na suuraale tuuti fi ñu toll nii nag ndax lu ne mën na jeexal laa ilaaha illallaah mbokk yi xaale ngi noonu ak aatu xaritu suluxu yaa ngi noonu nag ñu ngi sibile daa illallaah ay suluxu ñaar ay kii de suluxu ngi roxas ba léegi roxas yi gën naa yàgg laa ilaaha illallaah puus fàqat na ko ñu ngi ci suuf àgg nañu suuf ñoom ñaar àgg nañu suuf puus dina ko daan suluxu def na 3 wala 4 appui li may seen ñii nii laa mu waaye def na 3 waaye daan na puus ko féetee kaw ay dina ko daan waaye ñoo ngi ci suuf ba tey yàgg nañu de ñu ngi ci suuf waaye li la ni mbokk yi courant bi coupé nañu courant yi laa ilaaha illallaah waa li mystique la wala lu mu doon courant yi coupé na kenn mës a gis lii ci suuf la ñu nekk rek courant bi daal di coupé ay lii lan la suñu dara xamuñu fu gars yi toll man mii sax gisatuma dara yàlla ma kenn fekk fii rek comme man waaye nañu taal lumière yi andi leen courant bi combat bi dafa war a yegg di combat ëpp naa bàyyi nii laa ilaaha illallaah courant ñëw na waaye li ma jaaxal mooy bi courant di coupé ci suuf la ñu nekkoon bi courant ñëwee ñoom ñëpp ñu taxaw ci kaw looloo ma ci jaaxal action yi yàlla ba kenn gisu ko arbitre soufflé waat na mbokk yi diggante kuus ak suluxu ñu ngay léewtoo laa ilaaha illallaah suluxu door na góos door na daan kuus daanu na suluxu daan na góos mbokk yi suluxu daw na way tul na tribune ba laa ilaaha illallaah ma nga yëg ci tribune ba suluxu day uti xaalis ak topp na ko ak xaalis doomu ndey ba suluxoo ngay daw di yëg ci tribune bi ca yàlla victoire bi ndam dafa neex mbokk ji lamb ñëpp doon xaare ñu noonu gis nañu ni mu demee suluxu door ko droite tubaarikàlla mu daanu
waa Suluxu moom da lay def nii lii moom fecc la am lu mu doon mbégteem lu mu doon Suluxu daal moo ko dajee Suluxu xam naa ne dafa kontaan ndeysaan moo tax muy fecc nii waaye man nag jommi naa Suluxu jol naa Suluxu daal moo doy waar cay Suluxu Suluxu Mbasa gin tàcc su ma neexee ragaju je suis le nouveau roi des arènes su ma neexee toj kaani paccal li ngoom jërëjëf maa ngi leen di sant yéen waa koñ bi di leen gërëm gis naa mobilisation bi aw ma seen fay kuus newoon naa ko maa ko mën duma moroomam gëmuma waaye wan naa ko tey lu ma ko def dama ko dóor mu daanu coup de vieillard laa ko dóor laa la wax Laaji Suluxu mooy roi des arènes waaye dama kontaan waay mënuma wax de wakin sakar dumba lakin sak rumba lakin sak rumba lakin sak rumba sakin andago lakin sak basam-basa gin taj waa sama gaay mu ngi guddi dama leen di bàyyi ngeen ñibbi ba suba inshallah ñu fete suñu victoire chef de quartier bi seytaane la attan na woo police léegi mu ñëw tasaare ñu xam naa ko c'est un rancunier rentrez chez vous à demain de la part de votre nouveau roi des arènes le bourg de la lambe. Laaji Suluxu waa ku may woo noonu wóor na ma ni farsi yi la booy dañoo dëgër bopp wax naa ñibbi ba suba ñu soog a fête suñu victoire non kenn waxul xam naa damay gént rek. Laaji Suluxu mbég yaa ana nga génnal fii su dee góor nga je suis le roi des arènes soo ñemee rek génnal woy sama ndey ñoom may caw ndumbe y a des jinne dans la maison il ma caw day xiir waa koñ bi génn leen jinne yi ñoom may sot ils sont en train de ma cawee di xiiru fas. waaw seetaan nga ba pare déet bul daw foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you.